I wanna live life, fly around the world. Boy, say boy, no way I'm gonna. But I'm a girl to join this. I'm a man I over sick boy. Lie will lie to lie boy. Boy, son, yo li mu na ma dis bobo yo lo mu na jël ma mu nu ma jël lo son bu ma jaye dof way nga na ma duma mu na laal yo lo mu na laal ma mu na ko laal son bi degal la wax na son mi degal mo legi ñu essé ko ngeen sé takale ngeen faje ngeen sé man dama wot boy man dama laal li so dama bëgg mi ko wala tu de la yo bu lu war yo ti essé jël mi da nga bëgg mi di tay dama meti dama meti mo non leen comme holal anything anything man paré son wa ñu xanga luñu baña nga meti fi nga ñuy indis loona indis koñ bi yeb di gën ana man dama ndro indis son holal son sa ko dola suma wa da nga ndo bi son wa ndo bi joga nga la xam wa son ta chat joko chat bu de ko chat tu de ko jël sa ñe me ra jëral yi me chat ki mo gën dala li ndanka de da ko nanka de ci ko nanka de chat sa wa yi dene ñoo ñene gara gara lu nak dene ñoo tok bu ga jaadi jaar dof ni di ko wa ñu dene dene di no ko fi abaal ma raay rek lina ko compit tay boy tay teka bi mi over hard boy holal holal li boy lu tuti li boy li boy li boy so ñu ñarala ni boy li 50 di boy li boy 50 di boy half pack boy no no warna warna 24 joint boy warna 24 joint boy half pack boy dafa over ndog boy te holal rek boy mer bi bala ma fajj boy dafa over arrange wa ko boy so next minute rek len am boy at the next minute holal di holal ñaari joint yi ci gene rek ñu def ben joint boy borom mi fu mu yokal lo xam boy muy li boy sanu dara chat am nga fa re dem boy chat wa sen gan bi yenam ko baye suñu joini fa le nana rek am ngeen nek yi budé ko wala mo jéki jéki fi di ñuy solo ci koñ bi ay gëna saha sama kenn bi nak ay kula kum yi wa kim sa mi yefu ni ronam yefu de gudé lo jaay gra gra lo jaay ndere ni tammi ya nga pon di jëma woni boy boy naka la naka la yaay ba da nga sona kama jab kama dimbalé la da nga sona dama sona passer chat ba chat dina ci terre bi ki me chat la dede de ngou ci yoy non tam bi de waw yo worse ke am bi am salaay kat reply di ngou ci yoy yembe di tek dem ga tokki boy chat waay waay ki nakala ana yo ñaari nit nga ki mu ngi fi wa chat do nga esprit nga dimbalé ci ba dimbalé ci dimbalé yo ñaari nit nga ko ciao yo nga dimbalé ci la la class man do pangule dama dama gungira yo ñaari nit nga dama gungira ay mu nga amé pa da nga do da nga def ndanka dafa dizi dafa am pa dafa ndanka ndanka pousal dafa ni pousal suma kanam rek ciao dimbalé ko anga ciao do da nga ndanka ndanka li dafa am pa do da nga def ndanka ndanka ah dama ngi sen gader bi ni sen gaba bi ni num ñuy def fi ni ha wala di rek wala do jass ki ciar nga romba ko rafino ko so ko wala ko ci pa do sa mi yef jël ba ham yef Boy,
Bon, bi problème là. Alors mon ñeu bay leen. Wursé, wursé, fo ko duñ ko la jaxalé. Non, man. Wursé, ko ñu ko tourlo. Tiat, tiat ya nga ma xolal. Ñu ko tourlo dé. Mo ci wayon neeku ci yoy. Mo ci yoy bokuma. Tiat ya nga gis mo ngi daw. Tiat mu ngi daw té moko tourlo mu ngi daw. Boy. Yaay ku tiat. Sa nga ñëf lay ja. Man na la ñoo jog ndem bu ñoo jogal. Ko mom ki mu no na sa mëna ñu tej bla police ñor ñoo jaaxu campé bi ya nga xolal bu ñu jaal dof. Ka mëna ñu jog dem college ko. Ñu jog ñu dem college ko bu ko